ak jàmm ci seen bii di Touré mi Baye Sylla TV fekkee gan nga ci page bi abonneel da nga activé cloche de notification bi bépp vidéo buñ daal di dugal nga bokk si. xam-xamul lasaraan amuñu ko waxuma laan maarifa moom beneen affaire maarifa dafa xóot maarifa du prime laa ilaaha illallaah loolu c'est faux prime laa ilaaha illallaah tàmbali la du ci du moom fatxu la kooku du xam-xam bi du xam-xam loolu du xam-xam prime laa ilaaha illallaah kooku nekkul maarifa kooku fatxu la nañu bàyyi di xale yi ndaw yi ko ci wax mu naan yàlla ci xale yi dañoo mën a xam yàlla dañuy def tarbiya wu sax pour xam yàlla jaaruñu foofu amuñu sax sëriñ dañuy for baati dañ koy for xam yàlla dafa xóot géej la ci laa waxoon ci géej waaye ni baxrun la sahila lahu maarifa baxrun la sahila lahu géej gu amul tefas la boo ci xasee ba ni cëb c'est fini waaye ñi nga xam ne dañuy dikk ba ci safara ñu teg seen loxo ci géej gi te naan la géej ngi foofu lañu yàpp ki teg loxoom ci ndox mi naan la géej gi da nga naan ko ay góogee mooy ki firi laa ilaaha illallaah taxaw kooku xamul luy yàlla dafa réeri boo ko laajee luy yàlla ci bëy wa du ko génnee boo ko waxee luy yàlla ci xar bi du ko génne soo ko waxee luy yàlla ci nit ki mun ko génne moom jàpp na ni li rek laa ilaaha illallaah kooku moo gën a ñàkk xam-xam ci aarif bi laay kooku dafa tàmbale yëggalagul bâtiment la boo xam ne dangaa andi ciment amagoo móol amagoo fer taqalee goo bâtiment la rek boo teg sa ciment saabu ciment yaa ngi ni wër benn bëccëg dara taxawagu fi kër gaa ngi nii terrain baa ngi nii yaa ngi ciment baa ngi dara doxul loolu mooy laa ilaaha illallaah ki teg si ramale saapi ciment mi tegale ba mu doy sa teg suuf si teg xeer yi waaye bâtiment bi bu ngoonee boo bëggee tëdd mu tëla mu ngoonee boo bëggee tëdd mu tëla waaye aarif bi taxaw ci laa ilaaha illallaah kooku du aarif aarif bi taxaw foofu yoon la wu ñuy jaar di dem kenn du taxaw foofu kenn du taxaw foofu da ngay dem di jeex yàlla ca melo jóg ci melo bi jeex yàlla ci tur yi jóg ci tur yi dem jeex yàlla ca jëf yi jóg ci jëf ji dem jeex ci jëmm ja lapp ca effacé jël ñàkk dindi sa am nekk ci biir jëmm saatu laaji la ci di ko làmb ba dajatoo sa bopp boo waxee ci melo yi ñu xam ne aarif nga boo waxee ci tur yi ñu xam ne araf nga boo waxee ci aarif nga boo waxee ci jëf yi ñu xam ne aarif nga boo waxee nag ca leneen nga xam ne leneen la nga wax maarifa dafa laaj ay xóotal dafa laaj xóotal du pirim laay daay lan du pirim la baay mooy lan baay mooy lan baay mooy lan li gaa yi xewal léegi li kenn xamul lii lu doon kenn xamul lii lan la xale yoo xam ne féréb gu ñu iji bëgg a nekk sëriñ cam féréb gu ñu iji dañoo féréb iji seeni sëriñ sax féréb ñu iji ba bëgg a nekk sëriñ mënul ne sëriñ boo xam ne boo ko ne doxal ma ci asalaat mu ne luy asalaat nga ne ko doxal ma ci xadaraat mu ne luy xadaraat nga ne doxal ma ci xaqaat mu ne luy xaqaat boobu sëriñ gëri nga wëlbati ku nit si mooy sëriñ bu mat sëriñ te wax dëgg yàlla bu ñu tooñ ay taalibee fi ne xam nga ni wax yi dof yi ñu wax te kaw la xam nga ni loolu dof moo koy wax ku dem ba toog doom bàyyi toog yow mu xaddam nga toog doom bàyyi toog nga naan nañ def assis waaye kii dugg kii rakk dugg nga toog doom bàyyi toog amoo loo leen di wax sëti bàyyi toog doom bàyyi toog amoo loo leen di wax ne nañ def assis ñu ne lan mooy assis yi mu ni mu xaddam dañ leen war a jox seen gëdd ñu ne ko lu ñu leen di joxe seen gëdd mu ni léegi mu xaddam yi bu ngeen leen mën a jox seen gëdd bu gaa mu jotatee wala kii jot Tayba mu xaddam yi nañu dem dañu wax taalib yi ñoom ñëpp nañ téye seeni taalib ba xam yéen da ngeen fa gis kennam dee allahu akbar kii moo xotti orma ki lii des na ko wax ci kanamu doomu ba lii des na ko wax ci kanamu ci miti waxi dof ba waxoon ma Assis Ndiaye waxoon waxi dof ba waxi dof dem naan nee ñu ma mbir ne dara nekkatu la ilaha illallah nee ñu moom midi na dara nekku fi yaay waxoon waxi dof ba waxi dof dem naan nee ñu moom midi na dara nekkatu la ilaha illallah nee ñu moom midi na dara nekku fi ah balaa bi am dégg ci baraam Diop am dégg ñu ko yaaka wax ndax sa lamiñ laa ko dégg di ko ci kenn
mu dem wax imaam seen imaam ni ko yow mii yaanu yëpp yow mi ñëw dina wax lii yow yaanu yëpp kenn yëppul yow mi yaanu yëpp nga dafa bëggoon a jox information xamul nu mu koy joxe xam nga kooku ko def mu xaddam juubu ko ci politique la gën a xam politique la xam xamul leneen boobu ni nga ànd ak Alioune Sall di jéem a yàq xool ko tey ni mu sonn mu tax booy ànd rek xool naa leen ko booy ànd ak bàyyi àndal ak bàyyi te bàyyi caaxaan yi ànd ak Alioune Sall ak ànd ak Boy di Sey ànd ak yàlla ak gën ànd ak yeneen ci wér gën ànd ak Cheikh Tidiane ànd ak Cheikh Ibrahima ak gën parce que du foo nekk da ngay dal foo nekk da ngay am jàmm tey buñ la waxoon tey la leen topp ci bor man damay tiit ci mu xam ne est-ce que du am ñu tëj ak réew mi ni ko nguur gi jëlee nii est-ce que du am ñu tëj ay bor mu xam du yéen ay bor dindi leen bor yi génne leen bor yi taalibu Baay du yéen ay bor dindi leen bor yi yal nañu yàlla sax kon nag macha allah mën nañoo jeexale foofu gàmm gi incha allah dama jàmm ñëw jàmm yal na yàlla yóbbuñ ci jàmm kenn bañ a manqué yal na yàlla yóbbuñ ci jàmm kenn bañ a ñi nga xam ne def nañ seen alal yàlla nañ jëriñ jëf seen alal yëpp yàlla nañ jëriñ pour yàlla bu ci kenn manqué ba weer bi del si déwén yàlla bu ci do kenn dara kenn yàlla yàlla aaram sàmm na dem gi dikk ji at mi di ñëw yàlla dàq ci at amiin Baye Yarbi gàmm gi di ñëw déwén yàlla dàq ci gàmm li ñu jëm yàlla na fu ñu mboolem fu ñu mas a tax amiin Baye Yarbi waaw am naa ci njort nag fii signalé wu moom war na ni gàmm ngay dàq ci gàmm wallaay waaye yàlla na ko yàlla def amiin Baye ma zalik Allah